bismillahi rahmani rahim almaqaamatu al arbaun bi mooy ñeen fukki maqaama bi mooy ñeen fukkeelu maqaama ñu koy wax at tabriz bismillahi rahmani rahim nen axbar salon alharis ibnu hamam xaal mu ne asmaatu dogu war naa at tabriz génn min tabriz jóge dëkk bu ñu wax tabriz kañ xiina nabat ba dëkk bi jàmbee bi zalil ko torox mënatu fa am dara wala aziz ko tedd mënatu fa am dara wa xala dëkk ba weet minal mujiiri njaati ko guy dalal kenn amatu fa wal mujiz ko xam ne boo ko liggéeyale mu fay la amatu fa yoratuñ dara fa bay naa ana ba nga xamee ne man fii i'daadil uhbati maa ngi ci préparé ay matériel wartiyaadi sobat ak sàkku àndandoo alfaytu laa fekk bi haa ca dëkk ba di tabriz aba zeydin assaroji boobee ñépp xam nañ ko mul tafat mi ngi sol bi kisa in benn mbàjju de la lëkkaayoo wa muxtafat ñu ngi ko wër bi ni sayn ay jigéen nañ ko wër coow li na kor fa sa'altuhu ma laaj ko an qadbihi musibaam mii li lu xew wa illaa ay na ana fan yasara bu la jëm ma assir bi ànd ak mboole mi mu àndal fa aw ma amu daal di junji joxoñ ilaa imraatin benn jigéen min hu ne ca jigéen ñi baahiratu sufóor yi bu domine taar ñépp moo leen dàq zahirat nufóor bu fës ak pànk ndaw su pànk waxaal mu ne ma te zawatu dama marié woon haasihi kii nii li tu'nisi ni pour mu wettale ma fil xurbati ci tumuranke bi wa tarxada ani mu fóotal ma xasafal osbati salte yi célibataire fa laxituma dajeeg min xaa ci ndaw si araqal xirbati ñaqu mbuus bu war a def ndox war a tooy wow bay ñaq lii laa dajal ci ndaw si kon sëy ba neexul tamtuli ni mu di ma tardeel di ma yeexil bi xaqi sama aq lu ma war a defal day togg ba mu neex ko watu kallifu ni mu di ma togg fawxa tawxi lu ëpp sama kattan li mu bëgg yépp mënuma ko genn wàll gi sax wax dëgg yàlla mënuma ko fa ana man min haa ci ndaw si nit wa waja dama mujj loof ngir tànk yu xar dox guddeeg bëccëg wa xilfu sajwin may aji toqo njaqare bu ma génne sax du ma ñemee ñibbisi wa saja ak së léeg-léeg ma jënd cere ji wow lekk du ma ñemee sax bu ñëwee sax du ma taajee reer du ma ko ñemee lekk wa xë nax na ñu ngi nii xatta saay na dañuy dem ni ilal xaakim ci commissaire li yedd riba ngir na dóor ala yedd zalimi loxol ki tooñ kooku waxi la pour mu àtte dëgg gi rek aram mooy waxe noonu léegi nag buñ demee fa ineen tasama fekkee organisé na bay na naa suñ diggante bañ juboo al wi faax ak juboo alhamdulillah moo ma gënal wa illaa bu dul loolu fàtta laa ko passé wante laa ko nu golo xam booti doomam xaal xaar seen fa miltuma daldi jeng jadd ànd ak ñoom illaa an axbur pour ma xam limaneel xalabu kan mooy gañe waaye ko fa yàkkul naka lay nekk almun xalabu ñibbi si ba fa jaatuma daal di def soxli samay soxla dabura usni ci sama ginnaaw nopp amatuma benn soxla kay na ànd ak ñoom wa sahibtuhuma ma ànd ak ñoom wa in kunti donte nekku naa la oxni duma fa jariñ dara fala ma xadara ba ñu teewee alxaadiya ci attekat ba wa kaane nekkoon na moom xaadi procureur boobu mais man di ko xam ne juge bi nekkoon ne di ko xam ne yaraa moom li mu gisoon mooy faddalal imsaaki ngëneelu téye alal bañ koo joxe neen moom du dimbale kenn téye alal bañ koo joxe kenn ndekki noonu moom nee na loolu baax la loolu la gis de wa yadunu muy nay bi nu faasati suwaaki yàbbitu socc sax du ko may ngir nay janaa bañ demee mu daal di sukk moom abu zeydin bay ni yeddi ci kanamu siis bi waxaal mu ne ay yeddi yàlla na dooleel allahu yàlla alqaadi attekat bi wa asan yàlla na yàlla rafetal ili jëm ci moom inna matiyati haasi sama warwaay bi abiyatul qiyaad ku bañ ak omatu la giléem gu bañ ko omat kasiratu siraadi ku bari ak dangañ la giléem xam nga giléem mooy jékki-jékki rek dem yoonam ndaw si day jékki-jékki jël ay bagaasam dem kër baayam toog aw ma ko ma toggal aw ma ko ma fóotal maa anita kan man adwa'u laha maa ko gën a nangul min banaaniha ay baaraamam
li ko baaraam yi nangul sax nag li ma ko nangul ay baaraam yi bopp nangulu ko wa ahna alayha maa ko gën a yërëm min janaaniha ci xolu boppam fa qaala daal di wax lahaa ndaw sa alqaadi attekat bi ne ko way xak yow yaa bon ama alimta xanaa xamoon ne ana nu soo sa pànk yoxdi ba day merloo araba borom jabar wuyu ji muy waral ak darba ay duma bu sa jëkkër wax benn nga wax fukk fa qaala ndaw sa ne innahu moom mii mi ma nekk ni da ko xam ni yaduur day wëndeelu xalfa daar ci ginnaaw kër ga wa yaaxus muy mbugal al jaara dëkkandoo bil jaar ci sababu beneen dëkkandoo waxin la de xaadi bi de moom nante na kuy wëndeelu ci ginnaaw kër gi di mbugal dëkkandoo ci moroomu dëkkandoom li mu bëgg wax mooy day ànd ak moom fudul fa ma war a ànd ak moom ci ginnaaw fa ñu tere sari a tere ko loolu moom loolu lay def te fa muy demee toilette nee na foofu lay ànd ak moom te loolu dafa aram moo tax ma lànkal ko lépp fa qaala lahu alqaadi attekat bi wax jëkkër ja ne ko tabban la ko toskare ñel na la maa la jépp yow atabsur da ngay ji fii sibaax ci suufu xorom de boo fa jiyee du sax wa tastafur ngay sàkku cuuj xaysu la ifraaxa foo xam ne cuuj mënu faa génne jël ay nen am ay nen wala nga boofal ko sa ginaar nga dem wut ay xeer yett ko ba mu rafet ngeen ginaar kaay boof du ma sa tostan yow loolu ngay def daanaka auzu ani sori ma waay bëgguma la sax gis la naima yàlla bu mu am xewul mu ko aw fukk sa xol yow sa xol na yàlla nay tàng toujours yaa bon wala amee ne yàlla bu mu am sécurité xaw fukk sa tiitaange fa qaala daal di wax abu zeydin innahu naka ndaw si wa mursili riyaa giñ naa ko ci yàlla mi yabal ngelaw yi la akzib moo dàq fen ndaw min saja ndaw suñu wax saja ñu ko wax bintu munzir moom dane woon yàllaa ko yonent la bu jigéen fa qaalat ndaw si ne bal huwa moom sama jëkkër wa man giñ naa ko ci buur ba nga xam ne tawaxa moo defal caq alxamaamata pitaxu bu ñuy wax xale jaw nga xam day am caq bu rafet ci baat bi wa jannax yàlla mi defal laaf anna amata baa njóoli nga xam ne daanaka gileem la akzabu sama jëkkër moo dàq fen min abi sumaamata musaylimatu kazab ma ne woon yonent la xëy na maxraxa ba mu fenee dëkk bu ñax yamaama ne yàllaa ko yónni maqaama bii ñu bàyyi ko xel wax ji ñàkkul tegginde dafa am lu muy firi gis nga boroom waxoon na ci benn aaya ci suuratu Zuxruf aw man yunassa'u fil hilyati wa huwa fil qisaami ghayru mubiin loolu lay beral naka jigéen mënul xuloo góor ko dàq xuloo nañ seetaan xuloo bi ñu xool yéen maxraxa ba mu fenee dëkk bu ñu yamaama ne yàlla ko yónni rek fa safar daal di yëjjët abu zeydin jëkkër ji zafira suwaas ko bi yëjjëtu mbooya nu muy ngelawee wastasaata mu tàkk istisaatatal moxtaasi comme tàkk ku mer bay fut waxaala la mu ne ko waaye lekk yaa bon yaa dafaar yow mi xasaw yaa fajaar yow mi kàccoor yaa xusatal baal yow nga xam ne fotu jëkkëram la pour takk la rek mi ngi mel ni ku doon lekk ab yax mu teg supput wal jaari fotu dëkkandoom ataamadina da nga fas yéene fil xalwati bu ñu weetee li taazib yi nga dema mbugal wa tub dina ngay feeñal fil xaflati ci buñ demee ci mbooloo mi takk si bi dama fenloo waxaat alimte te yow xam nga ni alimte wóor na la ni an ni naka man xiina baneetu aliki keroog bañ ma la mayee ba may ànd ak yow première fois war a nawtu ilayki ma xool la alfaytu ki maa ngi la fekk ax ba nga gën a ñaaw min xirdatin golo wa ay ba sa gën a wow min xiddatin gis nga seeli yàpp yaay weer ca liñ ge bu mu am fu 15 jours ba wow sa yaram yi moo ko gënoon a wow wa ax sa nga gën a ñegas mi ndiifate ndon yi ñuy ràbbi peñe yaa ko gënoon a wow wa anta na nga gënoon xasaw min jiifatin médd wa asqala gën a lëjle min hëydatin biir buy daw
fa aqsar gën a salte min hiidatin sagar ba ñuy fompe reegal wa abras nga gën a feeñ min xisrin aw xollit maa nga bu ñu xolli par yàggoon amoon dara loo sol wa abrada gënoon a sedd min xirratin ab liw xas na ko nee na boobu da nga màggat parce que bu dee jigéen bu ndaw yaram bi day tàng mais bu màggatee yaram bi day sedd moom la takk yaa ngi màggat ma yaakaar sax ndaw nga wa ahmax gën a dof min rij la benn gàncax la benn ñax la buy sax toujours mi ngi sax yolu ndox bu am doole sur foofu lay sax ba pare amul reen yu dëgër bu yel bi ñëw di ko buddi yóbbaale ko ñu ne ñax bu dof la ñax bu dof yaa ko gën a dof wa aw sax gënoon a yaatu min dijlatin dexu dijla ma nga dex la ci Irak mooy dex bi gën a yaatu ci àdduna yaa ko gënoon a yaatu ay waay xas na ko kon du woon jànq fa satartu ma nëbbu awaaraka say ayib wala ub di feeñalu ma aaraka sa gàcc ala annahu te yes yow xam nga ni yow law habat ki même bala mayoon sayrin sayrin jabar buur bu ñu wax Kisra la woon dafa rafetoon ba kenn ñi mu ko xool nee na bu la mayoon bi jamaaliha taaram ba nga booleeg sa bos wa zubaydatu ndaw suñu wax zubaytu may la bi maaliha alalam je jabaru buur bi Haaruna Rasiid la woon milliardaire la woon moom ndaw si bu la mayoon alalam je nga booleeg li nga am wa Bilqiis soxna yonent yàlla Suleymaan may la bi arsiha palem ba ndaw suñu wax Booraan may la bi farsiha lalu jamaam ba ndaw suñu wax Zaba nga xam jamono moo ëppoon nguur yilif Yaman ak yeneen réew mu may la bi mulkiha nguuram nga wa Rabiat ndaw suñu wax Rabia ay waay jaamukati yàlla ba nga xam ne imaamu Saafi ba mu génnee àdduna dadi ngal la waaye buñ may jullee na Rabia ñëw fekke jullee gi ndaw si yàlla ndax yàlla jéggal ma gis nga bu la mayoon bi nuska jaamu yàlla am yooye ndaw suñu wax Xindif may la bi faxriha succès ba mu amoon jamono ceddu mu am succès dugg ci islam am succès ñépp xamee ko ndaw suñu wax Xansaa may la bi shi'riha waye me poète la woon doon way fii saxriha càmmoñe bu ñu wax saxru la ay xant kon la aniftu danaa sib man antakooni nga nekk qaidata raxli waxuma sama jabar de sama tegu gileem pour ñu yow ñu liggéey la ab teg ba di ca toog bëgguma nga booleeg yee yëpp wa tarooxata faxlii boo doon gileem bu jigéen bëgguma sax ngay jégg sama kuy yow xaal neen fata zamar daal di mer almarat ndaw sa wata namar mu segglu comme tigre wa xasar mu wog an saidiha xasabu rabb bi loxi rabb bi la wog de wa samar mu wog suuf ba dëgër wa xaalat loxo mën ko yaa al ama yow nga xam yaa gën a soxor ko ñu wax maadir dafa soxoroon ba nga xam ne moom bu gasee mbalka da ci sonné de da raax ko ba mu dëgër mu am ndox mu daal di wëgg mais bu wëggee day sakk mbalk pour bañ ku ci wëgg jaral na ko bu soxlawaati ndox dem gasi beneen mbalk tabax ko ngir soxor rek yaa ko gën a soxor wa as ama nga gënoon na nekk ëppoon gaaf ku ñu wax xaasir nga xam ne kër gu am jàmm bu fa duggee sa xolo bi tàkk wa aj ba na gën a boqat men saafir picc mu ñu wax bàqaar nga xam ñi mu la naaw jëm ci kaw ñi mu la wàcc bu naawee ci kaw de yàkk ndey daanu mu yuuxu bu wàccee mel na am dégg nga jaan yi yóotu ko màtt ko bu demee ba sonn mëntul naaw rek mu daanu yaa ko gënoon a boqat wa at yese nga gënoon a jaaxle min taamir yaa gënoon a tooy ndaw suñu wax benn gunóor bu ñu wax gileem mbëtt dafa comme yoola mais tànk yi dañoo gudd mu tooy xamul sax fan la naaw jëm atar mii nii danga may sànni danga may tuumaal bi sinaarik say ayib yow nga bëgg ma cee tuumaal man melu ma ni yow de wa tafri ngay dagg irdi sama der di yàq sama der bi sifaarik sa gobar waxin la wa anta yow te alama xam nga ne ànd ak yow axur yaa gën a xeebu min xolaamati leelituwe moo la ëpp wala réew leelituwe wa ayibu yaa gën a ayib min baxlati abi dulaama mbaamu abi dulaama ba mbaam mi de boo ko dee war fooy dem day yaru du la wax dara boo ci sëfee mu ànd yow dox normal waaye bu romb dëkk de
boo rombee dëkk bu gisee ay nit na la wangeentu nga ànd ak suuf bu yëpp xalan ko ay nit lay bañ a gis toroxal la bu koy gis di la toroxal mbaa mu yàqu gën a ayib mbaa mu abi du laama ba wa af dox nga ëpp gàccee min xaqatin rëccile fii xalqatin ci mbooloo daw sama naqas quand même moom rëccile ci mbooloo yaa ko ëpp gàcce yow pour man kii mooy sama jëkkër wa axyaru yow yaa gën a gëlëm jaaxle min baqatin aw mat fii xoqatin bu ñu tëj ci potu cuuraay kooku dina jaaxle de wa hëpp ko man dama jort woon sax ba may labat alxasan ndeysaan xasanul basri fii wax si te waaraateem ye wala si ak kàddoom yi neex ye dama yaakaar sax kooku moom may labat si dama la jort woon imaamu Shaabi fii ilmi ci xam-xamam bu bari ba waxil si ak ni mokkali woon alquran dama la jort woon xalil ibnu ahmad fii aridihi ca aarod ba mu taalif moo njëkk liggéey aarod wa naxwi ak grammaire am ba man dama la jort woon jarir fii xazalihi ni mënoon na woy ci wàllu xazal wàllu amour wu hëj bi bu dee ŋàññi bu la ŋàññi doota bëgg a dund borom xam-xam la woon kooku laa yaakaaroon moomay labat si dama la jorte woon xussa ku ñu wax xuss ñëpp xam nañ ko fi fasaxati ni mu fasaxa woon lam bi leer naññi wa xitaabati ak xutbaam yi dama la jorte woon abdul hamid fi balaaxati ca balaaxam ba wa kitaabati ak mbind mu rafet ma man dama la jorte woon aba amru fi qiraati yi njàng alquran mu neex ma njàng alquran bu neex wa i'raabi ak naxwoom ya ibnul xuray bi laa jàpp ne moomay labat si di tax ma nangu fii riwaayatihi lu histoire bu ne mën na ko nettali ngir xam-xam bu bari an arab yi jële ko ci dëkki àll yëpp histoire yëpp la xam kooku laa yaakaaroon moomay labat si tax ma nangu atazunnu nii dangaa jort ni yow ardaaka dinaa d'accord ci yow imaaman nga nekk imaam li mihrab bi pour sama jàkk man moo tabaxoon jàkk sax bëgguma nga nekk imaam bi yow waxatuma nag sama jëkkër waxu saaman bëgguma nga nekk jaasi li xiraa bi pour sama mbar man ma liggéeyoon mbar bëgguma nga nekk jaasi bi ciy dugg yow laa wallahi bëgguma ko wala bawaaban bëgguma nga nekk bëkk néeg li baabi buy taxaw sama bunt wala asan bëgguma nga nekk aw yet sax yow li jiraa bi bu may gàddoo sama mbuus ñu wax nga naan fa qaala lahum alxaadi siis bi na leen yéen araakuma aha gis naa ni yéen ñaar yéen a ngi mel ni sannu ak tabaxa sannu benn waay la woon de nee na ndaw su pànk la soxla ñu daldi koy wan benn ndaw suñu wax tabax pànk ba ñoom ñaar rek ñoo mën a jëflante noonu yéen di ñuñ ngeen wa xidda at yéen a ngi mel ni céeli wa bund xat ak céet ak picc bu ñax maf ñoom ñaar ñoo mën a jëflante fàtturu na nga bàyyi ay xorajul yow góor gi allah da du xuloo góor du xuloo jigéen waaye waslu ko na nga sóobu yow fii sayr gi sa dox na nga jaar aljada yoon bu kekkee mais ay beeñ bu naqaree jaar nga bëgg faa jaar du sotti bu doxalin boobu normalul de da nga jéem a simple waaye wa ama anti yow ndaw si yow déglu bu baax li ma lay wax fokk fii na nga fekk na nga arrêté an siba bihi xas yi ngay xas sa jëkkër yow xas yi nga ko xas na dakk wa xirri na nga dal isa ata bu dikkee albayte ca néeg ba min baabi jaar ca bunt ba waxin la de gis nga lam ko kalaay moon léegi nag bu fekkee def na loo xam ne normal la bu ngeen dee ànd na nga dal bul ko bañe la ti de fa qaalat almaratu wallahi ma asjuna anhu lisaani man ki duma ko tëjal sama làmmiñ de illa ida kasaani loolu damaa wodd awma lu ma sol wala arfaulhu dama ko yëkkatil siraa samay buum xam nga buum bato lañ koy yëkkatil ba bato bi départ bu ko defee ngelaw lu ëpp drapeau bi bato bi départ neen nit amuli buum de waxin la dooni isbaiti joxuma ma lekk ba suur xaadi bi jëli na de nante na li ndaw si wax de fa xalafa daal di waat abu zeydin bil muharrijaati thalaasi ci ñetti waat yi bàkkaarloo nit billahi wallahi tallahi neen andoona moom laa yëb lu ko amul si waa atmaarihi sagaram yi xotteeku yi musal kese la am mënta xottil keneen mënta dundal keneen a risaas yëre yu ràpp yi fa nasar daal di xool alxaadi attekat bi
fii qasasihima seen njàngat ñoom ñaar nazaral almai comme settantalu ku ñu wax giir ku ñu wax almai hey boo ko waxee xabaar wallaay dina ko xool saytu ko ba xam ne mu demee wa afkar mu xalaat fikrata lawza'i comme xalaatu giir lawza ñoom kenn du la ndaxe noonu de xabaar boo kenn da ci xalaat de sum aqbala alayhima topp mu jàkkaar la ñoom bi wajin ci kanam goo xam ne xat boo ñàngal na ko wa mi jëneen tarka boo xam ne xat xala boo wëlbati na ko tarka mooy yi ñuy défense épée ak xej walaay boo ko wëlbatee bu xej bi ñëwee day dugg jam la kon jàmm na leen waxaal mu ne alam yekk fi kuma xanaa doyu leen atasaafuhu concours ay wayadi fi majlisil xukmi ci place atte wal iqdaamu am fit ala hazal jurmi ci lu bon lii wax ji bon ji ngeen def nii ci bakkaar bii ngeen di def yéen ñi ndax si li ngay def daganul jëkkër jëw li ngay def daganul xataa tax raaxaytuma ba ngeen di concours pour gën a kawe fii xobsil mu xaasaati ci bonu xastante ilaa xobsil mu xaadaati jëm ci li gën a ñaaw ci warante wa ay mulaahi giñ naa ci yàlla na xat axta at mooy na ustukuma seen njekkikaay alfarta pax ma du nii de waxin la ki bëgg a dem toilette mooy pax ma waxin la ni ngeen doxale du nii de walam yusuf jamul sax mu commencé seen fet a soxrata bën ba de ni ngeen doxale du nii de fi inna amiral mu'minin président de la république a'azzallahu yàlla na ko yàlla teddal bi baqaa'ihi ci dundal gi muy dundal ak diine moom nas ba ni mooma nome mooma samp fii li aqdiye ngir naa atte baynal xusmaay diggante xulookat yi laa li aqdiye du caagan pour may fay daynal xormaay bor ñu leb sama yoon nekku ci wa xaq ni'mati gi nekk ci ak xéewalam aliti bi nga xam ne axalit ni mooma wàcci hadal maxala place bi wa malakat ni mu moom looma al aqda sañ a fas wal xalli sañ a fecc al aqda sañ a fas ate wal xal sañ a fecc waxin la in lam toodi haali bu ngeen ma leeralalul yéen ñaar jaliyata xat bi kuma seen dëgg-dëgg mbir wa xabi ati xibbi kuma ak seen ndëxañteefu war am na lu ngeen nëbb ci biir di ko bëgg maa nax wallahi la naddi dana bi kuma dinaa leen weer fil amsaar ci dëkk yépp wala ajalanakuma danaa leen def yéen ñaar ibrat ngeen di waar li ulil albaabi pour boroom xel yi naa leen def lu metti commissaire bu tëkku na leen fa adrax daal di sëgg Abu Zayd itrax suja comme sëgg jaani ñàngoor ni muy wàcce bopp bi suma xaala mu ne ko samaa'i déglul commissaire déglul ma wax la dëgg gi ana saroji wa hadha irsi wa laysa kuf al badri ghayru samsi commissaire mu ne ko waaw gis nga waajooju la ko saroj daa nga ko dégg mu ne ko waaw mu ne ko man mii la maay Abu Zaydin wa hadha ki irsi sama jabar la waaye walaysa xayru samsi ku dul jant bi mënoo nekkuloo kuf ab badri di nawle weer waxin la de gis nga jant bu bàkkoo ana sama nawle kenn du wax xanaa weer lan nga seen ci kaw asamaan si mu ngand comme jant bi yow lan ku dul weer bi moom rek moo mën a nekk nawle jant bi de wa ma tanaafa unsuha wa unsi wala tanaa dayruha an xossi wa ma tanaafa musul safa nonte musul wuute unsuha wéttalam woon si ak sama wéttal toujours lépp nga normal wala tanaa wax dëgg yàlla musul sori dayruha igilisam an xossi sama labbe waxeen la de xaadimi nante na igilisam sama labbe toujours ma nga dem ci igilisam waaw kay xaadimi nante na wala adat suxyaaya arda garsi lakinana munsu layaalin xamsi nusbihu fi sawbi tawa wa numsi la naarifu lmadxa wala tahassi wala taadat masul jelgati suxyaaya sama nandal arda garsi sama suufu njëmbat waxin la lakina waaye ñun munsu layaalin xamsi dipp juróomi guddee ngi nii nusbihu ñuy xëy wa numsi ñuy gont fii sawbi tawa ci mbalaanu xiif la naarifu xamuñu almada saqami wala taxasitu saganu muucu
amuñ luñ lekk xataa ka anaama dafa mel ni ñun li ko fóoti naf si ngir néew doole jëmu yi asbaahu moo tax comme ay jëmi ñu dee lañ ñoo xam ne sura da neena sulli men ram si ñu génn ci ay bàmmeel fii na asa ba mu jafee nag asabru muñ wata assi ak jéema roy muñ affaire bi metti na muñ am na frontière wa safana daal ñuy dominer addurul lor gi al alimul mas bi aji metti laal xam naa la ñu jóge nag li saadil jeddi pour mën a am tex ak cër ñun tam awin nas wala gaafu cër tante sans hasan ma xam ñu taxawaay bi li tilaabi false ngir mën a ñoddi xaalis wal faxru ñàkk kat yul ji day yóbbee alxor ak gor xëena yor si saabu jéemee sax muñ ilaata jëlli da ko yóbbu pour mu feeñ fii libaasi labsi ci koddaayu lëntal njuuj njaaj fa haadihi li xaali mooy sama affaire wa haasa li dars mooy sama njàngat fansur na nga xool ilaa yomi sama tey wasal nga laajte an am si sama démb wa amur dégleel bi jabri ñu réparé ma defar sama affaire ba mu baax léegi aw intos wala neexee aw xam si wala nga yóbbu ci giri bi ñu tëj ma fa fi yedday ki nekk ne sañu loxo daal sexati sama wér wana si ak sama feebar fa qaala lahu qaadi commissaire me ne ko li yasbut unsuka li yasbut na sax unsuka sa wéttal yow wéetoo de am nga ñu la jàppale wal tatim na dal na suko sa xel yow faqad xaq yay na làkk ci yow an tox far ñu jéggal la xatiyatu ko say ñaawteef watu wafar ñu baril xatiyatu ko say kado yow dañ la war a may ba nga doyal ñu jéggal la lépp loo defoon fa saar daal di mer azawjatu jabar ja inda zalika bi commissaire waxee lii wastataala mu kuy-kuylu ngand lu asaar mu joxoñ ilal xaadir ña teewoon waxula xaadir ña teewoon lay waxal mu leen ya ahla Tabriz yéen waa Tabriz yéen di lakkum am ngeen xaakimun benn commissaire boo xam ne awfa mooy ki gën a matal Tabrizan ak raweel gu mu raw alal xukkaami ci mboolem commissaire yi maa fii amul min aybin benn defu benn ayib si waa annahu xanaa daal mooy yow mën na daal bi su tabe bi su joxe xismatu séddaleem 10 ans day fare boor parce que man xasatoo ñëw naa fi wa sayxu maag paa bi nap ki ñuy sàkku jannaa oodin loxoo meññentu garabam maa zaal boo xam toujours da nekk mahzoosan di lu ñu gësum ñëpp di ci jariñoo fa sarax mi ngi nii yewi ak sayxa paa bi waxat naa la te paa bi am na min jadwaahu ci mayam tax si seen ak jagleel wa tamit seen ak ràññee war na dañ man mu delloo ma ax yëpp ma gën a sooy min saa imin benn waay bu doon séentu barxan melax xafaa bu xooy fii safari te moos ci weeru cooroon kuy séentu xëy na du la masa tawal ka anoo dafa mel ni moom commissaire lam yedir xamul ne ani naka man aliti maay ki nga xam ne laqandu maa sa the sayxa paa bi ak raji sa de rajo sim doon woy maa ko sa de man poète laa comme moom wa ani nii man in surtout ba ma neexoon xaadartoo ma bàyyi ko uddu xakkat muy ko ñuy reetaan ngir xeeb ko fii ahli Tabriz ci waa Tabriz de ci dëkk bi de xaala xaaris nee na xaaris ibn xamaam mi nettali histoire nee na fala mara ba mu gisee alxaadi attekat bi ijji tera ak janaani ma seen dëgëru fit ñoom ñaar wan selaatu lisaani mi ak seen ñaw ak lammiñ loolu ne lañ ñemee wax alima la ko wër ne annahu moom mii xat mu nee dañ ko nattu min xumaa ci ñaar ñi bi daa il aiyaa yi jàngoro ju te kenn mënta faj wa dëxiyati dëxiya ak njuuma guy jomalaate am na ne xam ne am na problème wa annahu mu wóor ko ni mata manaha saabu mayetee ahada zawjayni kenn ci ñaar way dencante wa saraxu mu ñibbiloo al axar ka ca des sifral yadin ak loxoy neen kaana day nekk kama nekk koo xam ni xadaa dafa faye a day na bor bi day na ci bor nga jël bor faye ko bor amul njariñ asala wala mu julli al maxriba timis rakaatin ñaar rak julleegoo problème am na fa tal sama mu daal di ñàngal wa dar sama ba yàgg mu sëgg ba yàgg wax rantama mu jàmbat ba yàgg wa bartama mu jambutu ba yàgg wa xëm-xëma mu xultu wa xam-xama mu ngënu na ni xamul lu mu doon wax
sama el tafa topp mu gestu yam na tan wa saamatan nday jor càmm jaaxle na wata mal mala mu weñaaru ka abata ngir njàqare wana daamatan ak réccu wa axas ma commencé moom attekat bi ye sama dëgg ŋàññ alxada atte neen affaire atte tribunal baaxul wa mataibahu coono yi nekk ci atte wayu addit muy compte sawa ibo ay taas yi nekk ci atte danger la wa nawa ibo ak tolof yi am ci atte wayu fanidu muy naaxloo taalibahu kii sàkko nekk attekat man ko yow da nga naax amoo xel waxaati bu ak ko koy jéem a sàkku bu doon jigéen ki koy labat lim lay wax mooy da nga naax sama tanafus topp mu noyyi ka may tanafus comme ni muy noyyee alxari bu ko ñëwaaji xeexal wante xa bu mu jooy moom gis bi de xataa kaada ba xawtu di yëfa doxoo gàcceel ko annahi bu jooyee waxaal mu ne inna haza tey lii nii la shay'un ajib mbir mu yéemee ngi nii a ursox ndax dañ may jam fii mawqifin ci benn taxawaay bi sax ma ni ñaari fet a ursama ndax dañ may sas fi xadiitin ci atte dong bi maxra may ni ñaari bor yu ma war a fay a utixu est-ce que mun naa an ordema kontandoo alxasma ni ñaari xulookat kon dama nekk naa feq kon mu nekk naa feq di wa min ayna fañ laa jële loolu suma atta fa topp mu daal di gestu yàlla xaaji bi ci bëkk néegam ba al munfis ba nga xam ne mooy jàllale li ma arrivé ay bëgg-bëggam waxaal man ko ma xasa tey nekkul yow mu xokman di bésu ubbi tribunal wa xadda in bésu ubbi ay dossier wa faslin bésu liir ay dossier wa imdaalin bésu atte wa imdaal ak weel atte du tey kay moom haza yowmul i'timam tey jii bésu naqar la tey jii bésu coona la de yowmul ixtiraam bésu njàqare la haza yowmul buhraan bésu gaaf la haza yowmul xosraan bésu perte la haza yowmul asib bés bu compliqué ngi nii haza yowmul bés la boo xam ne nu saabu dañu ci teg ay musiba fii ci bés wala musiba duñ ci am xéewal xam nga léegi mu wax bëkk néeg bi fa arhi noppal ma min hazayn al mihzarayn ci ñaari waxkat yi te li ñuy wax benn dara amu ci njariñ de noppal ma ci waaye waxtaan nga daggal ma lisaanuma seen lamiñ bi dinaare ni kenn ku ne jox ko $1 ñu dem nay na $1 kenn ku ne $1 mu $2 suma fara topp nga tas al ashabu mbooloo mi mu axlas nga tëj al baabu buntu tribunal bi wa as nga dem déclare ca rajo ba ne annahoo tey yow mun mas moomun bésu gaaf la bés bu ñu ŋàññe ngi nii wa anal qaadi nga wax ni gis bi tey fii ci bés bi mahmum dafa am ay problème li allah yaxdor ne pour bañ mu teewal ma fii xusuman ay xulookat bëgguma leen tëg bët xaala nee na fa amana daal di wax amin alxaaji bu bëkk néeg bi ala duwaay ci ñaanam yi dunguru ne amin te kan moom ñaanul kat doon xultu wata baaka mu jooylu li bu kaay ngir jooy patron bi jooy na mu jooylu sama naqadi topp mu daal di jox nag aba zeydin weesu ak jabar ja al misqaalin $2 yi leen waa ji waxoon wa qaala mu ne asadu maa ngi seede ni innakuma naka yéen naka yéen ñaar ñii la axyalu saxale ni yéen ñi dàq pexe ci nit ak jinne yéen ñaar parce que nee na man maa fii lañ ma embauché maa ngi waaj a retraité mais tey laa mas a gis xaadi bi may bi $1 tey jii kon yéen ñaar yéen dàq pexe ci nit ak jinne lakin waaye ma laa bir leen ihtarama na ngeen ormal majalisal xukkaami place attikat yi de wacten maa ngeen moytu fii ci place attikat yi forsal kalaam wax ju bon fa ma kullu xaadin nekku ne bépp attikat xaadi tabris day naroog xaadi tabris bi nee na xaadi tabris dafa baax léeg-léeg man ngeen a daje xaadi bu bon kii est-ce que baax na wala kullu waqtin nekku ne bépp waxtu tusma duñuy déglu al arajis ay rajas de am nit ñi amuñ jotu loolu de fa qaala lahu ñoom ñaar ñu wax ko ni ko mislu ko man xaja ba exact yow ku mel ni yow rek moo war a nekk dungurkat yow garaaw nga de waa teewul nag wa sukra sant la xad waja ba war na quand même parce que bu la neexoon $2 nga bañ ñu koo indil kee du ci xam dara wana daañu daal di dem wa xad xas yaa fekk séddoo nañ bi dinaaree ni ñaari dinaar kenn ku ne am benn wa asla yaa ñu sémbal xalbal xaadi xoolu commissaire ba naaree ni ñaari safara xol ba lakk na tàng na parce que ñaari dinaar yi dem
mi ngi mel ni ñu jël ñaari xali safar teg ko ci xol bi noonu la ko mettee wassalaamu aleykum wa rahmatullah